jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. ñetteelu guddi ci weeru koor naafilay sëriñ Souhaïbou Mbacké juróom benni rakka ñetti sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon inna anzalnahu ñeenti yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon sëriñ bi ne ku ko def insha allahu taala dana mel ne ku goreel junniy jaam yu gëm yàlla dana mel ne itam ku woddu junniy nit ñu rafle waaye nag dana mel ne koo xam ne dafa leel junni nit yu xiif te ñuy ay jullit. Touba ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h23 Diourbel ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h25 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h34 di dog 19h27 Matam ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h18 Kolda ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h18 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h25 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h22 di dog 19h15 Louga ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h21 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h25 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h21. jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan.